ne jàmm kat yomb na tudd déedéet waaye yomb la am de ne jàmm daal yomb na tudd waaye yomb la am ndax fokk nga doxe ko waxe ko ne ndax fokk justice am bu justice amee rek jàmm daal di am te lépp nag ci yërmande yàlla lay dugg te yàlla nag dara ump ko. dañuy sant de ñu ngi sant bu baax a baax kilifa diine gi ndaxte kilifa diine lii daa bokk ci ay njëriñam mooy di jottali kàddu askan bi waaye tamit nag ñi nga xamante ne nii ñoo la bëgg gëm la wóolu la topp la yaakaar la te yàlla képp tax léeg-léeg seen baat bu jotewul fenn fi nga eggalee leen ko fa am na ci solo te lii nga xamante ne ni moom la kilifa gi def jot na nag ñu daal di koy fësal ñëpp xam ne kàddu gi nga xam ne daanaka sénégalais yëpp moom la ñuy joytu mooy justice fu mu amul jàmm mënu faa am. Serigne Mbaye Sy Mansour jàkkaarloo na ak ki nga xamante ne ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ne ko jàmm neex na jàmm baax na waaye nag jàmm mënul am te dëgg amul jàmm mënul am te justice amul jërëjëf Serigne bi jërëjëf Sy Malick waaw gars yi defal leen ma ay kër waaye ngir Serigne bi waaye kontaan nañ ci moom de waaw lii nag ci wàccaay màggal gii gàmmu gii la. waaw président nag moom xam ngeen ne dafa yor ab discours bi mooy jàmm moom daal jàmm la bëgg daal d'accord amul benn problème ñun ñëpp jàmm lañ bëgg waaye nag bàyyil xel kàddu yi la sëriñ bi wax bàyyi si xel bu baax a baax sëriñ bi nee na la jàmm moom am na solo nag waaye faw justice am de am na ñoo xamante ne nii sa faw nga defal leen justice te seen justice bii man awma ci ñoom benn yaakaar nit ñi doxee nii 2029 la jëm de waaw wax dëgg yàlla doxin bii ma gis ñu koy doxee ci wàllu ñi nga xamante ni yàlla dafa dogal ñu ñàkk seen bakkan ci li fi amoon diggante 2021 ba 2024 nga xam ne du ñu tàyyi du ñu jug ci di ko wax di ko waxaat ndaxte ñooña fi mu toll nii mënatuñoo wax ñu nga tëdd ca armeel ya mënatuñoo wax ñooña dañ leen a war a defal justice ngir ñooña mën a tàlli fa ñu tëdd ginnaaw bu ñu leen di sànni ay ñaan ba pare nag nañ leen atte ak ña leen rey ndaxte ku nekk xam na ne kullu nafsin saa'iqatul mawti waaye nag suñu boroom moo yor bakkan yi mooy reye mooy dundale waaye nag bu fekkente ne nii la fi jële doomu aadama bi sababu doomu aadama moroomam la maanaam sababam mu ngi jógee ci moroomu doomu aadamaam comme moom moo xam dañoo bokk luñ doon xëccoo wala dañoo bokk luñ ay mbir ak yu demee noonu comme yi fi xawoon nga daal di yor sa fital wala nga yor saw yat wala nga yor sa oto fiir nit wala et cetera ci yoo xam ne yaa ko tey te ku nekk xam ne ne la fi doon am ci mois de mars jàpp 2024 bii ña doon jàpp nit ñi di torturer di dóor di rey di tëj di def nagam ñoo tayoon lañ doon def defuñu ko ci yoon lenn lu dul ngir Ousmane Sonko mi ngeen àndal waru fee toog waru fee doon lenn moom daa war di toog noppi wala mu dem tëdd ci kaso bi gars yi ne ko du ci dal ay bakkan rot fi ñooña seeni bakkan rot nag faaw ñu defal leen justice balaa ñuy wax ay waxu jàmm moo tax discours bi nga xam ne moom la sëriñ bi def dafa am solo nañ ko partager ñëpp jot ci comme nag ñun wax nañ fii ba sonn justice dafa war a am justice dafa war a am léegi nag mu dem toog ak kilifa diine gi ki nga xamante ne nii c'est pas n'importe qui xalifa général la xalifa général moo jàkkaarloo yow ne la justice bu amul jàmm mënut a am xalifa général moo la ko wax de xanaa nag bi yoon di nga dégg man nag dama am benn problème boo xam daal jaaxal na ma ci suñu président yi fi mas a jaar yëpp mooy ñun lan moo tax ñun suñu président yi ñoom dañuy xaw ma nan laa ko mën a waxee parce que article 80 ñoom lu leen neex lañ koy interpréter damay bañ fi wax lii ñu ne ma lii mais maanaam dëgër bopp nan lañ koy mën a waxee ba mu gën a rafet daal dëgër bopp maanaam koo xam ne daal lu mu ngànk da koy dagg ñun suñu njiitu réew yi daal foofu dañuy faral di mel noonu mooy li ñu téye dañ koy téye kenn mënu leen teree def li ñu bëgg a def quoi loolu nag baaxul loolu pouvoir bu ëpp da koy waral maanaam jox la ay pouvoir yu baree ba nga jàpp ne li nga bëgg rek moo war a am même bu àdduna bi yëpp taxawoon Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo la jox seen kàddu fal la taxaw ne la lii lañ bëgg yow li nga jàpp ne moom moo war a am yow loolu ngay def te pourtant ñii liñ bëgg mu ñoom ñoo la fal de ñoom ñoo la fal de pour nga def dox ci seeni besoin yow nga falu
naan du ma xool li neex Samba wala Demba waaye li ma jàpp ne moo gën li nga jàpp ne moo gën bu ko askan bi buggul waroo koo def te lii fi nga ci taxawee ñun d'accorduñ ci ndax ñun jubóowuñ te yow ay waxu jubóo nga ñuy wax kon nag kilifa gi wax naa yow bàyyi xel li la kilifa gi wax rek bàyyi ci xel bu baax boo jugee na nga ut solution quoi ok jërë ngeen jëf. Moussa Diakhaté moom man li ma am pour wax ko rek mooy c'est-à-dire dafa na am xam genre nit yoo xamante ni kenn loolu lañ jox parole gàcce la xam ñu ñoo xam ay gàcce lañ gàcce Moussa Diakhaté su ma waxee baat bi dañuy foog dama saaga mais du saaga imbécile feebar la feebaru xel la mooy ñooñu di màgg te seen xel yi màggul loolu mooy imbécile mooy imbécile feebar la mais Sénégal dañu jàpp ne imbécile saaga la du saaga feebar la quoi dafa am ñoo xam ni dañuy màgg mais seen xel du màgg Moussa Diakhaté xelam màggul. Viewers, apologize, I'm continue. Fan yee passé am na ñu ma doon ñaan njëkk quoi maanaam yónnee nañ ma bataaxal yónnee nañ ma message xam naa ne nag ay patriote lañ quoi mais xëy na yërmande moo leen dab quoi parce que gis nañ ne waa ji daal dama ko sonal lool maanaam du ma ko may dara fu mu génnee fen ma génn vaar ko léegi nag gars yi ñu ne ma kii daal sawaay dawal ko yërmande quoi parce que nag ni nga ko teg nii ni nga koy def daal wax dëgg yàlla metti na quoi mais man problème bi du ci man quoi mais problème bi man maa mënut a gis ay fen xanaa xam ne kii jël naa fi décision ba tàyyi yéen xam ngeen li ma leen wax jël naa fi décision ba tàyyi man leen kii man bàyyi naa ko léegi du ma waxati si ay mbiram mais man fen laa mënut a toog gis nit ki nii sawaay xoolal lii te dañu bëgg a jël Sénégalais yi def leen comme ay xar laa la wax maanaam ñoom dañoo jàpp ni moom mii bu leen gëm la ay activiste la de politicien la politicien bu mag a mag a mag a mag a mag maanaam ñoom ancien politiciens yi ñoom dañoo tegul Sénégalais yi fenn jàppe wuñ Sénégalais yi ñuy ay nit ñoom mën nañoo nekk fii rayante tamante ay dëmm xastante saagante bu ñu xëyee suba ne ay doomu ndey lañ quoi yow kii ku ko fekk tey mu taxaw paa bi di joxanteeg moom ay loxo di photo naan dañoo bokk seeni kuréel association ak loolu la ni wax léegi yéen loolu yéen lii mën naa ko seetaan ngeen yaakaar yii nii di xew nii mënu ma ko man dama doon décider pour maandu si bari am na yu bari yoo xam ne dama si bëgg si di si maandu am na yoo xam ne yéen gis ngeen yéen am na ay cas yu bari am fi yoo xam ne du ma si wax dama si jàpp sama ñaama parce que man bëgguma nit ñi di tël di wax rek man tamit may wax man su may wax dara damay bëgg xam li may wax lu mu doon après ma soog see wax mais gars yi ñii man mënu ma leen seetaan nii daal wax dëgg yàlla ñuy wër ci réseaux sociaux yi di defi conférence di fen ak lekkante démb tey ngeen bëgg a wàccoon te ku nekk jàkkaarloog sa morom naan ko yaa fi gën yaa fi sut yaa fi baax non mais c'est du n'importe quoi ça mais c'est mooy xawma lii daal man daal xawma lii nan laa ko mën a ban qualification laa ko war a mën a jox lii daa ida baax na garaaw baax na jërë ngeen jëf non baax na parrainage de waaw parrainage pour yéen damay waxaat ni man parrainage gars yi yéen parrainage wala gëmale li may wax bu dee man pare ma si lu ma leen waxaat non man parrainage de waaw xam jàllale benn kii message bu ndaw rek mooy sama airpod yi gars yi am na fi ba léegi nii bu leen fàtte ne airpod yi mu ngi disponible ku ci bëgg rek danga mooy daal def signe ci numéro boobu noonu sama airpod yi comme ni ma leen koy waxee rek yaakaar naa ne xam ngeen airpod yi qualité beeg yëpp boo leen si bëggee def leen ma message ci numéro boobu foofu laa yem non fii moom fi laa yem moom fii moom du moo passé moom xanaa ba bu leen fàtte nag waaw suñu école bu mag boobu noonu rek xanaa ñu jàllale waale ko rek école bu mag boobu nga xam ne moom mooy neex ma école bi li ma leen ci waxoon rek mooy école boo xam ne day jàngal sa doom alquran
day jàngal sa doom français day jàngal sa doom anglais waaye tamit day jàngal sa doom arabe ndaxte ku nekk xam na ne suñu école yi mën ngaa jàng ba am say lijaasa te doo dégg anglais doo dégg français bu dëgër sax doo ko dégg mais ñi nag dañoo intéressé wu bu baax a baax ci côté boobu waaye tamit ku nekk xam na ne fii mën nga fee jàng nasaraan ba am ay diplôme te alxuraan buñ la ko tiimaloon doo mën a lire doo mën a ijji doo mën a wax benn baat waaye ñii nag dañuy fexe ba sa doom temps bu mu mënti def ci biir école bi tamit du doon pertement boo xam dafa war a génnaat di demaat di def à zéro di jàngi jiwaat alxuraan waaye dañ koy jàngalaale alxuraan ci biir école bi di ko jàngal français bi di ko jàngal arabe bi waaye di ko jàngal anglais bi te yooyu yëpp benn bu nekk ci temps bu ñu soxla pour mën koo def normal dinañ ko jox temps boobu ci biir école bi kon nag jàpp leen ne école la boo xam ne école bu am solo la képp koo xamante ne nii daal bëgg nga sa doom jàngee ci école bi da ngay daal di jël numéro yooyu daal di jokkoo ak ñoom dinañ la gën a jox xibaar yu baax yi muy école Nexma waaye tamit comme ni ma leen ko waxee woon climatiseur jamono yi ñu toll dafa tàng xam nga ne xale bu toogee nga taalal ko clim affaire yi di ko ëpp nice xel mi dal xol bi sedd pour nga def xam-xam ci boppam dafay yomb waaye école Nexma dañoo favoriser yu mel noonu waaye tamit am na ay bërëb yoo xam ne ay bërëbu divertissement laa ko mën a tuddee mooy foo xam ne xale yi buñ jàngee ba sonn dinañ fa mën a nekk di foo dinañ mën a nekk di divertiru tuuti parce que xale tamit yenn saa yi dafay soxla yu mel noonu xaw a wàccee stress bi et cetera école bi daal li ci nekk yëpp mënuma leen ko wax mais en tout cas daal képp koo xamante ne ni bëgg nga ci ay information yu gën a leer da ngay daal di jël numéro bu baax bi daal di jokkoo ak waa Nexma dinañ la jox information yu baax a baax yi yu wóor a wóor yi kon nag gars yi sama gars yi bu leen ko wàcc ndaxte inscription yi dañ koy limité incha allahu rabbi kon nag ku ci bëgg da ngay gaaw daal di jël numéro boobu daal di jokkoo ak ñoom dinañ la gën a yaatal mbir yi ni muy demee ay ci sama gars yi mu ngi noonu. waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon 4 soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow ndax xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirun baaroon sosas xit mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la te jat ku ko wax rek da nga koy maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatug néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu fawxa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki